loolu la ñu sëñ bi sant na ngeen leen reeteet na ngeen leen jéebaani ñi yàq ndox mi fu ngeen dem na ngeen yóbbu sama tur loolu sëñ bee ñu ko sant bañ ko dalee ba wax ba léegi ci ñaari at wala ñetti at mat na ko. Touba ca kanam moo yor mooy financement yi ñii ñoo yor technique bi ak wàllu maintenance bi ak distribution bi ñun ñii ñooy taxaw barab sàngam amut ndox barab sàngam amut ndox nangam yàqu na nangam dem leen defare ko ndax ñun ñii amuñ sañ-sañu beddi maa wa rahmati ndax ndigalul sëñ bi la. OFOR état ko fi teg 38 forage ku ko def ci dëkk bëgg nga dëkk ba am ndox léegi ndoxum Touba jafe-jafe yi ci nekk no wan yi dañ ne dañ koy tëj ñun ñoo ko wax te dañ ko gis duñ teg suñu bët la bërki dem boo njaay matugul fukki fan ak juróom Mourtala Gaye mi ànd nag sëñ Moussa Diagne mii tijji wan boo xam ne ma ngi ca Madiane na ba mu ko tijjee Madiane ya ci nekkul ñëpp dañoo am ndox waaye ñu xam ne ndoxum Touba mii demut ci réseau bi la ko tee dem ci réseau bi nag ay wan yu tëju ci la bokk ay wan yu grippé ci la bokk xumaag kal ndox mi ba dootu dem ay maanaa sotti dooyu ñàkk duy ndox ba mën koo puus ci la bokk loolu li may xamadi ndox xam naa ne pompe buy rouler 24 heures sur 24 booloog di pompe di xëcc di sànni mënut a yàgg loolu ñu xam ko il faut ñu xam ne actuellement may wax ak yow nii recensé woon nañ fan yii ci ginnaaw juróom-ñaar fukki quartier yoo xam ne ay nit a fa dëkk woote ne Touba manqué nañ ndox am na luñ ci def ñoom ñii xam nañ ne mi ngi wàññeeku ndax ñun nekkuñ fi rek di xaste ak di ngàññi ak di wax lépp luñ xam lu baax dañ koy wax lépp luñ gis ñu defar ko ñoom ñii buñ collaboré ak ñun buñ defaree dara ñu taxaw ne leen defar nañ ko waaye bu fenn paane dañ taxaw ne leen fenn paane dem leen defar ko loolu mooy suñu objectif ndax sëñ doon ko sant OFOR mii il faut mu seetaat ab liggéey mel na Mbamba sax mënut a ne ci dëkk bi di ko seere il faut mu am équipe ba ñu bëgguñ mu jóge fi de wala leneen xeexuñ ko xasuñ ko waaye na am équipe bu mu àndal Touba capital la capital boo xam ne mooy nekk deuxième ville du Sénégal ci yoon ay commune commune d'arrondissement lañ ko waroon a def kenn nit mënu koo seere rawatina màggal bu ñëwee ñun ñii may wax ak yow kenn ku ci nekk boo taxawoon sa buntu kër fii màggal nga 1 mètre mënoo koo dox ndax am nit ñu boole kon nag buñ nee Bamba Sarr mi moo fi nekk OFOR di ko gérer mel na moom mënut a nekk Pablo bay nekk maa war a xamante mënut a gérer